ولست سديد لو كل عام هدايا مدين على من علي ولست سديد لو كل عام هدايا مدين على من علي ولست سديد yàlla day dogal saa bu ñu jëmee Touba ñu jaar ci barab bu tedd bu sell bi nga xam ne mooy barabu suñu maam Balla Mbacke suñu maam yi ci tedd wax nañ ni Serigne Saliou Mbacke fonkoon na jaar fi lool ba yoon wi sax jaar gi ci jaar bokk nañ fonkoon bërëb tax mu yoonu jaar ñu jaar kon nag ñu ngi ci soññ ñëpp rek barab la bu mot a jaar barab bu mot a jaar ak ñi barab bu mot a siyaar ak ñun ñii fi jaar na xam nañ ko loolu li tax ñu bëgg ko yaatal nag xam nañ liñ fi am xam nañ tamit mbokk taalibe yi fii jaar lan la leen jariñ ak lan la leen yokk fii ci ngay Mambal ngay nag boo jógee Touba daanaka jëm xel ko mooy digg bi daanaka moo ko doon boo weesoo njurul weesu menam saar ngay ni ci topp barab bi nag boo jëmee xel kom sa loxo càmmoñ nga lay féet mbokk taalibe ku fi jaarati rek ñu xam ne barab bi barabu siyaar boo weesoo boo jógee xel kom nag jëm Touba sa loxo bu jot nga lay féet daal ñu ngi sax pour mën di jaar nga di jaar ñaaw bu baax a baax ndax kat maa ngi ko tedd ko moom fala dara jëm fala tedd ngeen kon nag ñu ngi ci soññ ñëpp ñaanal mbokk taalibe bi képp ku fi jaar rek aajo yu saayir yu bari ju am yàlla na ko suñu wax rek dara ji suñu jaar te ñun ñu fi jaar ma xam nañ ci dara kon ñu ngi ci soññ mbokk taalibe bi yëpp jërë ngeen jëf sëñ Aliou Signane sëñ Abdoulaye Ndour sëñ Donde ak suñu cameraman wa man lam yalijna jawal nasar بكل سقيم ونار يفوح تقونا على خيرنا بالهلاك بس المصطفى واكتفى بالرجوع قديم امتداحا
ببار الندى جزيل الدهى فتنال الركوع عليم سنا الذي قد هوى سجايا الكرام بفضل ونور فلا ينبغي أن يفوز سبيل بمدح عجيب لخير السموع فمدح النبي الكريم العليم يكف العنا والردى والفتور. mbokki Xelcom Xibaar TV ñu ngi leen nuyu di leen jaare tey jii nag ñu am mbégte lool ci di 17 safar ñëw fii ci defarukaayu xéwal bi fekk suñ baay suñ jëwriñ suñu Aly Cissé di jàmbaar lool di magi kër gi bokk ci ñi nga xam ni fa leen fekk ci luy defar la ñuy nekk yàlla dogal nag bis bii di 17 safar moom xéwal yi ci am solo yu mu ciy def ànd ko soxnaam ak mbokk taalibe ñoom suñ saal bi yëpp muy ay xeet xéwal yu am solo yoo xam ne jël nañ ko léegi suñ signalé bi la Xelcom Xibaar nuyoo ziar la di la ñaanal jàmm ba noppi dañ lay bàyyi nga nuyoo ñu dugg ak yow nga xam ne xéwal yooyu nag kañ lañ ko tàmbali ak xéwal yi fan la toll ci nit ñi ndax fi mu toll yëg nañ ni bis bi ñëpp a ngi koy bàyyi xel waa daara ji ngir di jariñu ci xéwal yooyu nga indi ci liggéeyu màggal gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa Xelcom Xibaar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax te rafetlu tamit seen liggéey te ñaan sëriñ bi nga xam ne moom la nga koy defal moom nangu suñu liggéey ñëpp ci barkeb sëriñ Saliou. xéwal yi day ñu ngi koy tàmbalee ci li sëñ bi waxee woon rek ko tàmbalee ci ganaar bi ci gileem lu ci waaye am rek bu bis bu ñëwee nga santalee ma ko comme àgguñ ci gileem nag suñ toll rek ñu fas yéene ko ànd ak mbokk talib yëpp fas yéene jël liggéey Sëriñ Tuubaa jamono ji daal fi mu ni foofu la tolloogu alhamdulilah jërëjëf bàyyile tubarkàlla day mel ni nag bis bi moom dem na ba egg ci xéwal yi am na solo lool waa daara yëpp ñu ngi leen ci sant ndax bis bi moom kenn ku ci defee sa bopp nga defal waaye nag ñu bëri ñu ngay dem di ko defee ji Tuubaa waaye tax na sama classe bi yu bëri mën nañoo dem sax ba lii tax ñu ñëw di ko defee si kër gi kon nag ñu leen ci sant bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex kon nag kàddu yooyu soññee ak yooyu ñaane ak rawatina Xelcom Xibaar gi nga xam ne bërëb bu yees la. waaw Xelcom Xibaar xanaa dañuy ñaan rek mu doon Xelcom Xibaar boo xam ne dana am fu mu tàmbalee te bañ am fu mu yem te liggéey bépp nag ñu bañ cee gis suñu bopp te ñaan sëriñ bi nangul ni suñu liggéey làqal ñu ko fi nga xam ne saytaane du ko jot barkab sëriñ Saliou li nga xam ne tamit moom la ñuy soññee rek mooy li nga xam ne moo taxoon ñu jógee suñu kër ñëw fii ànd ak sëriñ bi ni ñu àndee woon ak sëriñ Saliou nag noonu la ñu àndee woon ak sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo doon jàmbaar joo xam ne kenn la woon ci yoonu murit bañ ko gisatul ba léegi ñu ngi koy jooyte xam naa ne suñu rongoñ du gaaw a fer waaye tamit ñi ngi ñaan Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne moo ko fuutu ci jotaay bi sëriñ Saliou ñi ngi ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram lool te ngeen booyof lool te moo ne ko magam ju baax ji Cheikh Mamadou Mountakha ak Sëriñ Xaadim mi nga xam ne may seen doom fas yéen nekk ci seen pegg taxaw leen bu baax a baax loolu daal moom ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax te di ko sant barkab Sëriñ Saliou gannaaw loolu na ñun ñi nga xam ne tamit ñi ngi ci daara ji des fi tey sàkku lenn loo xamante ni ñëpp moom lañ bëgg te mënuñu ko séddoo yàlla nañu ko suñu borom defal ci defeen bu gën a rafet ñi nga xam ne tamit jógee nañ fi tamit ñi ngi ñaan suñu borom yokk leen ay xéewal yu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem lépp tamit ñu dugal ko ci biir liggéey sëriñ bi rawatina nag yow mi nga xam ne sa xel moo màcc jëm ci ubbi béréb bu mel nii ba ñëpp mën cee tàbbi mën cee gis seen bopp nga ànd ko ku ñuy wax kenn ci mbokki taalibe bi suñ Baaba Ndour kon ñe ñëpp laa ñu ngi leen di ñaanal te di leen seet di leen gërëm kii ci sama wet nag kenn la ci samay jëwriñ ñu àndaloon liggéey bi ñu di ko wax Serigne Saliou Ba mu ànd ko ku ñuy wax tamit Sadibou Gningue Sadibou tamit ba ren ba muy ñëw yàlla dogal na ànd indaal na soxnaam soxna si moo nekk ñii di defar yi ngi gis nii yëpp tamit li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi rek moom lay defar ak lu naatal barab bi xéewal yi nag am na suñu tàmbalee ak moom waaye ñi ngi fas yéene daal at bu jot liñ ci defoon ren rek boo déwénee ñu def lu ko barkab Serigne Saliou borom nangol ñu ko lana xumrana sahil lana madina wa hab lana ruzq wa tawfiq yàlla suñu borom àggale nawet bi ak jàmm
doon nawetu yërmande doon nawetu xéewal te doon nawetu mucc suñu borom tamit naatoo Sénégal ki nga xam ne kii moo fi nekk ni tamit ñaan kenn xamul daal yàlla suñu borom jëlee ak jàmm barke Serigne Sall awturam na jër tudd ci barke sa Salim ak a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadim ummati wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di am mbégte lool nag fii ci màggalu Touba Xelkom ñu nekk ci 17 safar di waajal màggal gi suba tey jii nag suñu waajur bu baax bu am tawfeex nekk fii ci daara ji Touba Xelkom ñu koy wax Baye Niang léegi nag ñu ñëwoon teew ak moom bëgg koo laaj ci màggal gi ndax wax dëgg yàlla mag la ba noppi ànd ak sëriñ bi jox ko léppam kon nag bu ñuy nekk ak ñun ci daara ji di fi dundee bis bu mel nii Xelkom xibaar ñëw war na koo laaj ba xam ban yëg-yëg la am ci bis bi ak bis bi nan la ko dunde ak bis bi daal yan lañ ci mën a dolli ak màggale Xelkom ñu koy def lan la leen ci dolli kon Baye ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm ak tawfeex alhamdulilah rabbil alamin sant nañ yàlla bu baax a baax a baax a baax sant sëñ Touba sant sëñ Salim Mbacke mi nga xam ne moo waral mbir mi alhamdulilah yàlla def na man mi suñu jëmi bopp 1971 laa yeesu sëñ Salim ba tey wàccu ma fi ma newoon dëkk Mbaaw Grand Mbaaw nekk Lebu Pire aw ma mbokk murit sama mbokk yëpp ay si ba yoon lañ bokk boobu ba tey ba ma leen andee daara ba tey Xelkom day màggale su ma màggale Touba ndax ñoom Tanzil jóge Tanzil Daaru Rahman jóge Daaru Rahman ñu dem Daaru Tayba jóge Tayba te yëpp at yooyu yëpp maa soxna si xam ne moom lu mu yàlla boole moo leen jur Xelkom dañuy màggale waaw màggal nañ Tayba parce que fa lañ njëkk a màggale jóge Tayba ñëw màggale Daaru Minaan fa lañ yàggale ba nit ñëwee Touba Xelkom ni ba tey mosuma màggale Touba alhamdulilah rabbil alamin ba ma ñëwee tamit ma fekk fi sumay doom yoo xam ne ñoo sumay doom la woon ñu teg ba seen place waajur seen njaboot tamit alsala macha allah muy nekk lu yàlla dogal mbiri suñu borom yaa ma dégg ak xoox man lool su ma génnee dem saw ñëwaat su ma ñëwee fekk ñu tawat man su ma demee tawat da saw tamit soom xel dama leen di gelu damay tawat dootu fa mën a toog ni muy dalee gone yi noonu la may dalee ba tax na sëñ Saliou kenn mënul wax si lem moom lépp sëñ Saliou kenn mënu ko wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke Serigne Saliou Mbacke mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Xelkom xibaar TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar tey jii nag ñoo am mbégte lool ñëw fii ci biir Touba Xelkom fekk fi jëmm ju baax di sell muy Serigne Fadilou Galas Diop di ak Serigne Daara bu mag jàngal ñu baree bari macha allah yàlla na ko saa borom dolli tawfeex ci liggéey boobu jamono ji moo yor jàkka ji nga xam ne mooy jàkka Touba Xelkom moom la ko saa borom teg ci loxoom bi ci desit mooy jëmm la ju baax joo xam ne mën naa ne képp ku ciy jàngalu kaamil wala yu demee noonu ci biir mbooloo mi bokk na ci ñi nga xam ne moo ci gën a fës ginnaaw bi ñu ko daawee nag di ko ñaanal jàmm ak tawfeex tey jii nag di 17 safar ñu jëm ci bis bu mag bu tedd bis boo xam ne lu ñu am tey ak ëllëg ci lañ ko am te ñu farlu ñu nag bokk ci ñi nga xam ne ñoom sëriñ bi mooy seen lépp ñuy am ay gëstu ci moom bu baax a baax ba noppi fonk mbindam mi di ci jaqar bi sëriñ bi bu baax a baax kon nag dañuy jël sëñ Fallu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ak moom nag ci waxtaanu màggal gi ak waa Xelkom nan la ñuy màggale ñaar yooyu la ñuy dugg ak sëñ Fallu loolu nag mu saraaki bu baax nag insha allah rabbi kon sëñ Fallu ñu ngi lay bàyyi kàddu bi auzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim sallallahu wa sallam ala rasulillah ولوف الصلاة مع سلام بلا انتهاء على عبد باق إنسان روحي وجسماني على الصحابة والسادة كلهم ورضوان رب الأراضي والسماوات وصليا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم
alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana huda bada sayyidina muhammadin wal alihi wa sahbihi sayna wa azaba innal yawma sawta wa sallu bi asma'i sa tafadduli barkeb Sëriñ Saaliw Mbàkke ñu ngi dugal suñu borom da koy jéggulu tey siyaare mbokki taalibe bi yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wax moom daa mel ni tàmm nañu waxtaan ak suñu mbokki taalibe bi ci waaye nag yu mel nii moom dañ koo tàmmul dara kon di siyaare ñëpp rek di leen wax ne leen ñi ngi am mbégte di sant yàlla suñu borom di sant Cheikh Saaliw Mbàkke mi nga xam ne suñu lépp mooma amuñu kudul moom yaakaaruñu kudul moom nu ñu am mooma nu ñu mel mooma lu ñu doon rek mooma ñu koy sant bu baax cant gu am fu muy tàmbali waaye amul fenn fu muy yem di sant mbokki taalibe yi ñu ànd liggéey yëpp rek suñu Cheikh Wade mi di bàyyi faalub Sëriñ Cheikh mu Sëriñ di bàyyi faalub Cheikh Saaliw di bàyyi faal donga yi wax dëgg yàlla amal mbindeef yi njariñ lool lu baax fu mu ko fekk rek ak lu mu sori sori dana fexe ba lu xati ko jariñ ci mbindeef yi ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na sayyidul xawmi xaadimuhum ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal te dégg naa suñu Cheikh mu Sëriñ Saaliw Mbàkke mi mas na koo firndeel boobu daa am koo xam ne da koo gis muy root ab ŋàpp jëme ko ca wanaaw mu laaj keekum dañu ne ko sa doom ji tudd diw sàngam suñ bi wax hadis boobu daane yonent bi nee na sayyidul xawmi xaadimuhum ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal wax dëgg yàlla amal ñu def njariñ lool yéen ñëpp jàmm ànd ko suñ baaba Ndour mi ak suñ baax bi ànd ko mbokk donga yëpp rek di siyaare ñëpp daal di leen wax ne moom ñu ngi fii ci Xelkom daal di tubaaxal comme ni ko suñ sa waxee rek nag wax dëgg yàlla mën naa lu war a wat ñaar fukki at ak juróom-ñaar wala juróom-ñett mi ngi fi yëpp ñu ne yoo xam ne Xelkom la ñuy màggale ñuy sant bu baax a baax ndegam nuyoo rek la kon ñuy siyaare mbokk taalibe bi yëpp rek di ñaan suñu borom nangoo ñu te saxal ñu ci ak bëggam rek te may ñu mujj gu rafet di jégalu ñëpp di balaax ñëpp rek di ñaan suñu borom may ñu màggal gi yàlla bu mu doon suñu mujjug màggal yàlla ñu ko fekk ay at yu bëree bëri barkeb Sëriñ Saaliw di ñaan suñu Cheikh mu Sëriñ Saaliw suñu borom dolli ko yërmaande Cheikh Saaliw Mbàkke suñu borom dolli ñu ko fayal mboolem way dawlu yëpp rek yàlla su ñu nekk ci aw yoon di jëm ci bis bi yàlla na su ma te ñëpp ci yoonu jàmm ak salaam fu waay di nekk di yëngu ngir sëriñ bi rek yàlla na ko suñu borom nangul ak yëngoom te dara bañ caa neen lépp di ay ngërëm ki taw bi barkeb Sëriñ Saaliw asalaamaaleykum jërëjëf Cheikh Mamadou Fadil kon day mel ni kàddu yi am na solo lool ñu yooyu matare na sëkk ay woo dara ñu ngi lay sant bu baax a baax kon suñu Fallu dañuy dugg ci laaj tuuti rek suñu Fallu lan mooy màggal ak nun war a màggale asalaamaaleykum wa rahmatulah moom xam naa ne naan tontu si moom yomb na yombul ndax li tax mu yomb mooy li naan lu ni fàng kenn du ko jeex lu ni fàng la naa loo ci wax naa suñu sa naan lu ni fàng lu ñëpp xam loo ci wax mu doy kon loo xam boo ci waxee tuuti mu doy màggal mooy loolu moom daan loo ci wax rek ñu xam la tax koy wax jafe na nag mooy borom mbir mi borom bis bi day koo xam ne moom ku dul yàlla suñu borom rek xamoo ko xaabat maqaam yi an siwa baaxil karim loolu wax ne maqaam bi ko yàlla defal ak li ko suñu borom defal bari na yu bare da nga gis mu naan xaabat xulaat xaabat maam yu bare bari nga dégg mu koy wax nga dégg kon dañuy jàpp ni mbiram moom lu ci waaye wax mën a wax rek moo la ko dimbale rek waaye xam ko dëgg-dëgg moom bu dul boromam rek ump na maanaam umpale na mooy kan màggal daal bis la boo xam ne moom képp ko yaakaar Serigne Touba amoo bis boo xam ni féete na kaw bisub màggal ndax loolu du suñ waxi bopp ay waxam la wax nee na dañuy wax ne ba mu koy santaane kat daa waxoon ne néew ma moo gën ci yéen tabaski moo gën tabaski wala moo gën yeneen bis yi waaye nag yéen bu dee yéen moo ko gën ci yéen bis la boo xam saa bu ñëwatee delloo ma ci santale yàlla sama borom ndax dañoo wax ni fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la suñu borom ci la ko baax ki tax laxasaay woon demoon doon liggéeyali boromam bis boo ñu bare bari nag danañ di jàpp ay bis di ci sant yàlla waaye ay mel ni bis boo xam ni ci lañ amoon faju aju ci lañ doon sàkku wala ci lañ amoon seen nattu jeex ca wala nangam ak nangam bis ba nga xam ci la yëfi tàmbali bis boobee ca la jàpp di ko sant boromam di ñaan képp ku ko yaakaar nga ko ci santale borom ñu ne waxoon na itam ni bis bi saa bu ñëwee te déedéet ma ci santale sama borom di tàmbali ci gileem ba ci ginaar bu leen ci xeeb dara wax na itam ni képp koo xam ne sama mbégteem la bu ñëwee na ma ci santal yàlla sama borom ndax sëriñ bi ni ko yàlla bëggee ak benn jëfam rek ni muy rëyee fa yàlla suñu borom waaye daa mel ni lu mu ci def lépp da koo xeeb bay sàkk ko ci santale kon loolu rëy na ci moom ñu ne boo koy xool ci bismillahi rek ba muy sant yonent bi di ko tagg di wax ci moom waaye ba mu yàgg daaw mu junne xan ne jasaaka rabbun xadaaka foo xamu naa ko yémal jasaay jasaaka rabbi yaa xëy bi xëy ma bi la sa ñaan suñu borom fayal ko daal ngën ji fay sangam boobu mu doon liggéeyal
waaye moom li mu def bu doon diggante ak borom jëf da ciy doy ni jëfam doy na sëkk waaye nag dafa def lépp lu mu mën woo nag ku ko yaakaar ko sopp ndax nee na lépp lu ñu am adduna ak alaxira ñu ngi ko amee ci sababu bisam bii ndax tukkeem bii nee na li ko sabab sababu xaybati batiya inna allaha arada an anaala minhu jaaha ak yee ca topp yëpp rek bay yooyu daanaka ñëpp yàgg nañu koo dégg nee na li sabab tukkeem bi moom mooy suñu borom moo namoon ci asal ba dara xewagul mu am daraja joo xam ne maanaam bi kenn dul am lay doon ñu wax ni maqaamam xaadim rasul ñu liggéeyal yonent bi salaa salaam bari na waaye demee ni xaadim rasul moom dañoo wax ni maanaam foo bindoon leetar di ko yónnee fu dul Sénégal dañ lay wax kooku Sénégal dëkk ñëpp xam nañ kan te liggéeykati yonent bi waaye yàllaa ko defal loolu dañoo wax ne xaadim rasul dafa doonoon loo xam ne ci misaal su ma da ko demoon wékk ko ca kaw aras ni muy loo xam ne ñëpp ko ñi ko gis ñëpp bëgg nañ ko xewam nañ ko suñu borom ni ku ma defal lii danaa la defal lii waaye nag mu mel ni jëmmam jooju ku ñëw rek buñ la waxee lañ koy jaayee doo ko àttan nga bàyyi ko fa moom moo ñëw yëkkati ko ni ko sojjat defe ko na ko saa borom bëgg woon àlla si talaba kawniyal xadim loolu salama sil bariyatil xadim googu araama rasulullahi min ilahi kawni xadim moo sàkk fa suñu borom mu koy liggéeyal yooyu doon ay mbir yu ay jagle yoo xam ne yàlla ko jagleel waaye naan maye moom kala neex yàlla nag day mel ni sëñ Tuubaa ko neex mu defal ko loo xam ni mësta am te dootu am mukk i la yaxaadallahu maa lam yakun yooyu dafa wax dafa bari yu mel noonu ci xasaay tamit waltu be yow ma bi maa lam yakuni i la yaxaadallahu maa lam yakuni xam ne yu bëree bëri la yoo xam daal lépp rek lu mësta am la te dootu amati mukk ay jagle yu ko suñu sa borom defal ndax bëgg gi ñu ko bëgg bañ ni liggéey ba mu demee ci rasulullahi di ko liggéeyal mosu koo xamal daan naa demoon naa ci bur am naa ci bur lii wala àggoon naa ci bur fii dafa dem di ko liggéeyal rek di ko tagg ak di ko liggéeyal nee na ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci loxoom yóbbu ko ci borom mindeef yi ne ko ku fi mas a ñëw di liggéey rek xam naa ak payam nu mu toll xam naa jëfam nam toll ba mu des ci kii de yow rek yaa xam ak payam nu mu toll mais sa borom ne ko bu dee kii de bàyyi maa ngi ay wax yu xóotu xóot dox na foofu nag digganteem ak suñu borom yoo xam ne sëñ bi da ko tomboon leeral ko dem ci garabu Tuubaa yi si alaaji yi rek wax ji dana gën a leer foofu leeral na ci lu bëree bëri waaye boromam lim ni suñu borom da ko moom may adduna ak alaxira moom malakani dunya wa uxra lahu adduna yàllaa ko alaxira yàllaa ko moom waaye lépp yàlla da ko moom loo kon muy jëmm joo xam ne li naan càppaati la joo xam ne daal jëmm la joo xam ne suñu borom moom dafa wane coobareem ci bopp ci moom wane kattanam ci moom ko si mu taxaa di waxee rek sëñ bi ñëwul kenn ci boromam waaw bañ kon gisee ba nañ ko noppee gis ci borom moom rek la nekk du mala nee na sëñ bi malaaka yëbu ko amul kenn koo xam ne yab na ko ci borom daraja wala si dixee wala saalix ya ñuy wax ngir jëfam juree ak jëfam ci màgg ñu ne liggéeyal na yonante bi sallallahu alayhi wasallam bam ni ko yaa ma gën a sama jëmm daal koy misaal ni loolu nag misaal bi mooy àgg naa ak moom foo xam ni ku fa àggoon ak màggatum lawbe amul lu dul menn mbaam dana wàcc mbaam ma dox ak i bagaasam te jox la ko yow nee loolu nag gërëm gum gërëm Sëriñ Tuubaa moo tax nee na mbindam it day bëggloo rasulullah saa bu jëlee xalimaam di bind rek maanaam rasulullah day muuñ waaye neen daan na nit daan na ñëw di sàkku ci moom lu mu koy bindal ngir mu jariñoo ko ba mu ko daan def waaye neen li tax mu bàyyi ko saa bu bind jëlee xalimaam jëme ko ci leneen yonent bi day muuñ ngir miin gi miin xalimaam nga xam ne du ko mën a jëme fenn fu dul ci yéen waaw tabasamal muxtaari min dinaas yi loolu wax na ko yonent bi bëgg na lool ci ay kiyam kon xaadim rasul moo nekk noonu jëmm joo xam ne moom ku dul yàlla rek moo ko xam ndax moom moo ko wax alxuraan nee na wa yaxluqu maa laa ta'lamuun si Musaa Ka ne maqaamam Serigne Touba amul xutbu buñ ko wan wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Serigne Touba kon moom loolu lu kenn xamul naan maam nit moom fekkee dafa yor yenu ndabam tiim la lool mënoo fexe ba xam la sa nekk Serigne Touba nag ku dul yàlla sama borom rek mënoo xam mooy kan ak lam doon kon dañuy sant yàlla bi ñu tàbbalee ci biir ndax nag noonu ma ko waxee ci bay wu njëkk woowu muy arada anaara minu jaa wa ana koona xaadiman fii daw mi wa ana koona saafihan li xaw mi wa ana koona xaadiman fii daw maam mu doon koo xam ne xeetam wépp ak ay ñi ànd ak moom moo leen di ramm musal leen ci sawara ak doon liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wasallam yëpp taxoon na koo dem daal lu ci ne daal nam ko fa sàkkoo woon sa borom defal na ko ca lu kawe ñotu ndax li mu wax ni li xutu asmaan rek jaamal humri wa xutu risqa razaqu yàllaahu yu bare bare la yoo xam ne maam faaxa masalati da nga koy gis ci man ci fini mu ko ci wax suñu borom defal na ko loo xam kawe na lam doon sàkku suñu borom kon dañuy ñaan saa borom rek gën ñoo tàbbal ci biiram ñu say ci moom ba jeex tàkk rek sax ñu ci ak bëgg waaye wala ja màggal daal moom xam naa ne bis la boo xam ne moom ñun liñ ciy wax moom liñ ci mën a wax bari na ndax
borom moo toll noonu bis bi moo toll noonu waaye nag dafa bari ñooñu xam dañoo lépp ci yoon wi xam ci loo xam ne asaka ja ñun xamuñ ko ca dañuy wax rek ngir sa mbokkum taalibe bi moom say mbokk taalibe bu ñu sàkkoo ci yow li suñu waxoon ni bu ñu dikkee sàkko ci yow dara di sa mbokkum taalibe bi maam loo ci mën a defal ko te yàlla tax ndax loolu ci la yàlla suma di faje say aajo moom boo xamul tamit nga jéem rek moom képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ndax am na foo xam dafa bind ni inna la sina taxallaqoo biya law la taxallaqoo biya la daxala naara wala suway xatan nee na ñi aju ci moom buñu aju wutoon ci moom danañ tàbbi sawara doonte suway xatan mooy as ndiir lañ fa am danañ fa jaari te suway xatan nag moom ni ko arab di firee mooy ab diir bu gàtt rek ñu mel ni nga doon dox ba mu yàgg am ku la woo nga taxaw gestu rek day continué waat loolu ab diir la daa am ku baax koo xam ne ci jamono sëriñ bi dafa am bis mu ñëw ci ku tedd gi sëñ bi xele ko kaasu ataay fekk dafa woor kooru gàtt nga sëñ bi xel bi kaas jox ko ki mu àndaloon nar ko wax mbàkki ci daa woor waaye mu bàyyi rek mu jox ko mu daal di koy jël kaas ba naan ko kooku sax ku sell ku baax la woon waaye bam naanee sëñ bi ñu ne ko mbàkkee moom di daa wooroon waaye sa kaas bi moom da ko yëmalewut ak dara sëñ bi daal ne sàllaaw de bu ci naanul woon ab bu ko naanul woon kenn mënu koo tee am sawaraan suway xatan as ndiir daan ne xam ngeen suway xatan nu mu demee ñu ko dee mu ni mooy ñu mel ne ñu jaral ab jaral suuf rek ba mu yëkkati ko ñu ne la teqale ko fépp ne ak moroom teqale ko diggante ba nga fay def ne loolu mooy suway xatan te nee na ñu aju ci moom buñ ajuwut woon ci moom danañ jaar sawara doonte suway xatan as ndiir la te sawara nag nee nañ yàlla nañ ci yàlla musal ci barke si gën a musal ci barke Sëriñ Tuubaa ña ko yàlla na too buñ leen indi woon ci sawara adduna bi teg leen ci dañuy biddanti ndax sedd gu muy sedd ci ñoom na muy mel ci ñoom kon nag loolu maanaam koo xam ne da Abdoulaye xam naa adduna la ñuy nekk ñoom sawara waaye boo léegi koo yàlla wonoon kala ci musal da nga xam mooy kan kala ci musal da nga xam mooy kan te moom nee na inna la likku leen bee temps la xan naja min kadri dunya wa fi yawmi naja ko aju ci moom rek mucc nga ci nax-naxi adduna ak nax-naxi àlaxira tey it da ngay mucc rek waxaat ne kullu muridin bi yeloo su yasxadu fa innahu min al asaamu baxadu ku aju ci man comme mën a doon maanaam texe rek ngay def loolu am na fu ko sëñ Abdoulaye Jaxate leeral daal moo tax murid bu aju ci Sëriñ Tuubaa ak nu ko yàlla mën a nattoo rek maanaam moom te Tuubaa lay dekkee te it aji texe lay doon waaye nag mooy kenn ku nekk war ngaa fexe ba la sëñ bi bañ nga di ko moytu ndax suñu borom am na ay roq yoo xam ku mu fa dugal lu mu koy def kenn du ne déet kon yàlla ñu suñu borom gën a saxal ci ak bëggam rek ñu sant Sëriñ Tuubaa moom mi ñu boole ci boppam ndax suñu Musaa Saa naan moom ba mu ñuy boole ci boppam moom la soob ñun moom suñuy xalaat ak suñuy bëgg waaye moom nam bëgg rek ñu mel ko nañ ko mel nam bëgg ñu doon ko ci moom nañ ko doon ci moom di jégalu bu baax a baax na xam naa ne am nañu yéene yoo xam waaye nag kàddu yi moom da nga koy wax rek ndax Cheikh Mamadou Fadel mi ñi ko miin xam nañ kàddu yi buñ ko déggee ndax donga yi sëriñ bi leen a def noo xam ne ñaare buñ demul ba xaw a fis ci miin lii lool rek wax ci dana xaw a jafe ci ñoom waaye boo yend woon ak moom benn jotaay boo jógee ci moom ngay jëm ndax kàddu yi tàmbale ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi kon sant nañ bu baax a baax li nga ñu sottal nag kawe na lool ñu la ci ñaanal tamit Sëriñ Tuubaa dolli leen ci ndam ak tawfeex wax dëgg yàlla seen diggante ak sëriñ bi seen diggante waxuma la waaye ñaar fukki at ak juróom-ñaar ku ko màggal ci bërëb bii wér na la ni ak li sëriñ Saliou waxoon ci màggal nga xam ne nu ne waxee na ko ni maanaam yéene sama njaboot te sëriñ bi kat kenn ku ne daa digal nga bernde sa njaboot te bu ma sañoon yéen laay berndel bu ngeen demee du ma am waaw kon daal sëñ bi dangay dugg rek ci ni sëriñ bi doon màggale ak ñun donga yi lan mooy sababu ñuy màggale Xelcom dama boo dugaloon bàyyi woon ngir jàpp ne ab laaj bi ci ñoom waaye comme maanaam suñu màggal Xelcom man daal loo xam ne dañ koy def ci vidéo yi def ko ci kii téye ko mu doon lu yàgg lu ñu rek te na taarixul laa yarham maanaam taarix maanaam amul yërmande maanaam lu mën a doon nga leeral ko na nga ko xamee man 95 ci la ma sama waajur joxoon Serigne Saliou ci këram ga ci xay gi am naa Tuubaa ñaari at doog a ñëw Xelcom maa ngi ñëw Xelcom 98 ca mu jëntal ga gone yow jóge woon Jannatul Mahwa doon ñëw am ndeq Daaru Tanzil ñu ngi fi ñëwoon jamono yi 98 ca mu jëntal ga waa Xelcom daara yu bare bari daje woon foofa Sëñ Ali Cissé mi ngeen jógee léegi rek nee na moom li tax du ko fàtte mooy waajuram mu góor ci la làq woon mu jóge woon foofa ñu ko waxee mu takk mu jóge fa daal dem Jolof ca ñaan ga bis boobu daal dogal nag am na ay barab yu ñu jaar waaye yëpp ci ndigalu sëriñ bi Cheikh Saliou Mbacké ca lañ fa jaaree muy lu mel ni Daaru Tanzil ko bañ fa jógee am nañ fa biir bañ fa jógee jàll Daaru Rahman dañ fa jógee jàll daaray Tayba am nañ fa juróom-ñaari at ñëw Daaru Minam
2003 lañ fa ñëw. ba 2009. ñu ngi woon foofu. Touba Xelkom ji nag ñu ngi fi jóg ñëw 2009. ba 2026 bi ñu nekk nii. waaye lépp rek ci ndigalu sëriñ bi ak sëriñ si xam ne ko fi wutu woon di ñaan sama dolli yërmande. yàlla dogal nag maanaam màggal gi barab yooyu ñu jaar yëpp. am na ci ay benn yoo xam ne jot nañ ko daan def waaye bañ demee ba suñu xel ndax mën nañu xàmmee ci sëriñ bi lañ ko defee. ndax juróom-benn at bañ may jox sëriñ Saliou moom laa amoon. yaakaar naa ne 75 yaakaar naa 95 yaakaar naa ba 2026 moom. defe naa fanweer yi defe naa bu matut li koy manqué du bari. léegi nag loolu moom am na ci at yu néew rek yoo xam ne xelum gone doon nañ jàpp ñuy dem di màggali comme ni ko gone yi defee rek waaye bañ demee ba xàmmee. ci lépp ci mbaaxu sëriñ bi. ñu dégg bu baax a baax li mu wax ci màggali ci daara ak ni mu ko yitteeleeg ni mu ko ñoree. ci lañ jaayante toog ci barab wéet ni fas nañ yéene birub li ñuy nekk ci barab bi waxtu wu dikkatee moom sëñ bi yónnee ndaw ak mu ñàkk yónnee la ñamale. dañuy toog xool xam ne li ak bëggam ñu defee ko noonu. daa sàkk woon ni màggal saa bu ñëwetee. maa ngi sàkk ngeen ko defee ci barab bi ndax sëñ bi kat dafa santaane borom njaboot bu nekk. na berneel ak njabootam te man yéenay sama njaboot. yàlla dogal màggal gi su weer wi masaana teru. ñu xam Serigne Saliou ñëpp maase nañ xam li may bëgg a wax. mooy daara bu ne. dana fa yónnee ci teraanga ak xéwal loo xam ne. bari na ñoo xam ne moom seen màggal bu desee nangam fan lay waaye ñun moom bu masaana dugg weer la suñu màggal di tàmbali. alors ku jaar ci daara Serigne Saliou rek xam nga loolu. fonk bis bi lool mu jaral ko lool. daal dogal nag maanaam am màggal goo xam ni ñoo xam dañoo jiitu lool ci sëriñ bi mag ñi ci sëriñ bi lool. ku ñuy wax suñu daam kebe te suñu seex mi xam ko lool. dalal na ko ci groupe bi. ci moom lañ njëkk a dégg mu ni dafa am màggal goo xam ni Cheikh Saliou Mbacké dafa tombeeg bi ñu bàcc gerte gi ak ngooñ mi ba nga xamee ni lépp ak caal bu waaye dara ñëw gerte gaa fa ngooñ maa nga fa. boobu màggal jige si lool. fii liggéey bi toll day màggal bi Sëriñ Tuubaa gi bu ñëwee xolu murit boo xar. la cay nekk mooy bëgg a dem màggaleen te màggal Sëriñ Tuubaa kenn sañu ko aaye kenn. waaye fii ngeen jamono ji toll de maanaam bu ngeen demee ni bàyyi kër gi demee li yàqu ci liggéey bi dana bari. te daal di ñaanit ni ku ko man daal te man ko fay defee. mu ngi sàkku nga defal ko. sàkku ci mbooloo ma ku ko jàppa defee ci barab bi rek nga jóg daru ne di jóg ba mu baax daal di am ay xewal yu leen jox bu ñu àggee ci bis ba yéen ñi fi jàpp màggale ngeen xewal ngeen jëfandikoo yéen ak yéen ñëpp mën ngeen ko bokk. daal di nag doom ju nekk de am na àq ci alali baayam waaye màggal gi alali Serigne Touba lépp lu ci Serigne Touba di faye ku ko jëfal ci bisam bii man Saliou sama wàll ku toog ci daal di màggale sama cër danaa ko bokk ak yow. Saliou nag ku ne xam ne moom bu gënta duunle kenn du ko gën a duunle bu gënta sakkan le kenn jàpp ni kenn du ko gën a sakkan ndax dafa am ngërëm Serigne Touba am ngërëm doon suñu njaboot Serigne Touba yëpp kon kooku ab cëram dana beru lool dana li ñuy wax dana lëw lool comme ni boo ma defalee lii lu ma am ci Serigne Touba naa ko bokk ak yow loolu boo fi doon du nekk ñu lay indil am ñax sax jar na ko danga jëlee nag ña ca dëkk ba duñ la dàqale dara lépp lu ñuy am dala koy indil fii ba doo ñëwee kenn ku dem ci dëkk ba donte dëkk ba nag moom lépp ndigal la lépp nga fa waaye nag li suñ bi naan yaa jaaxil xawaaya fi xawaaka maa suñu ba yow mi def sama bànneex muy sa bànneex lépp loo neex rek man loolu xam a neex waaye loolu ci la jàpp bi demee dem ba àgg foo xam ne moom it lu ko neex day neex yàlla suñu borom nit yàlla boo àndee moom am looy sàkku ci moom te mënoo koo ñàkk te moom moo ko am da ngay fexe ba xam boo xamee lu ko gënal nga nekk ca moo lay may yow it la la gënal nga am ko ba faw mu diggee woon ci digg yu mel noonu te yëngu ca tamit ndax am na ko baax koo xam ne de su ma tuddee turam ñëpp danañ ko xam mu nekkoon daal di dor mi ne bari ñu fa jàng alxuraan lool dafa màggal goo xam suñ bi dafa yónnee ni dafa bëggoon ñu toog màggale ci daara ji bàyyi nonga daraam la yónni woon ba mu waxee ndigal ba àggal moom dafa jóg taxaw daal ni man de fi laay màggale ci daara ji nga xam ne dafa jubloo mel ni ku jubloo may fit képp koo xam ne rek bëgg nga ko te am luy ndox ndox yi sa xol waaye ba mu tëddee guddi dafa génn gis comme xam ci daara ji bu jiitlante ak jëmmi Serigne Saliou ci yanu gaal goo xam dafa dis gan Serigne Saliou jang lañ koy wax ku baax a baax la nee na bi mu dikkee yénnee ko gaal gi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox moo la ko jox te kooku nit ku baax la koo xam ne maam ñi ko xam ñëpp xam nañu du waxante dara la ko nekkaat ci loolu amul nga xam ne kon demee ni sëñ bi ko gërëmi rek ci waxam joojee donte bis ba ñëw waaye pas-pas baag yéen a ji rek ci la ko defalee ñaareel ba tamit mu waxoon ni am na màggal goo xam ne dafa wax ni mën nañoo dem màggal ba màggal gi jàllee ku baax ci jëwri nii dégg moom ni ko man jàpp naa ne boo ne woon ñu toog tamit danañ toog sëñ bi dañ sàllaaw day su ma wóoroon ni bu ma nee bu kenn dem kenn du dem
dama naan bu kenn dem waaye damaa wóor ni am na ñoo xam ne lu ma wax buñ dem danañ dem te xët ndigal loolu baaxul ci ñoom moo tax ma ni ku bëgg a dem mën naa dem te bu mu teel a dem te dina teel a ñëwaat waaye li ko gënal mooy mu ni saa bu ma bàyyee rek dama ëmb la ma gënal waaye li ma gënaloon mooy ñëpp toog loolu nag bañ ko xamee moo tax boobu lañ jaayante ñun màggal bu ñu masaan a jot fu ne lañu suñuy mbokk di wooyee kañ ngeen di ñëw fañ ngeen nangam na ab mbokk taalibe yoo xam sax dañu am ci yow yéene am bëgg fu ñuy bëgg daje yow am yuñ lay yéene defal waaye dañoo def ba xam ni yow lii moom mooy dëgg ci yow te moo nekk ci yow loolu laa jotuñ la ko sax lu tax màggal si wala tax naa nga wax danañ ba xam pas-pas boobu ci yow loolu nag sëñ Cheikh mi ñu ko fi wutu woon wax dëgg yàlla jëf ci lu yéeme ndax am na màggal goo xam ne ba mu ñëwee ci daara ji ba weeru teroo ba am ay fan rek xam naa sëñ Cheikh mi ma làngool sax moom gën a xam taarix ba dat baag lépp moom dana ko tàkk ndax la sëñ bi doon wax lu ci bari moom ko gën a jàpp waaye keroog sëñ bi ne woon na nu ko sëñ bi daan ku baax ki daan sàkkoo rek Cheikh Saliou maa ngi koy sàkkoo noonu ci yéen daante lu war a mën a nekk la itam de maam toog gi defee ci barab bi ndax sëñ bi moom waxuma la lam la cay may ak tuyaaba ci ak lam la ci dig waaye bëgg gi mu doon ak bëggam rek loolu rek daa mën a may doomu aadama bi lu ne daa mën a yéwénal léppi jaam bi dam naan sab sëriñ mu xool la benn xoolu cofet rek mën naa defar sa adduna ak sa àllaaxira fa nadratul hubbi mina seex ila muridihi al masaaya wal ca naaju dafa ko suñu bu la xoolee benn xoolu cofet rek bëgg ci yow mën naa defar sa adduna defar sa àllaaxira sëñ Sall moom moo doon wax it nee na ma day nemmiku daal di sëñ Sall yu lu bare bari ci Seexul Xadiim waaye nag bis yi mu koy gën a nemmiku mooy bis yi événement yi bis yi nga xam ne dara day mel ni xel yu bare bari day nekk feneen ak ci leneen da koy nemmiku lool muy te saa buy ñëw dana indaale ay cër yu màgg te kum indaaleel sab cër fekku la fi du ko yóbbuwaat day xool ñi fi nekk rek mu kii leen ko maanaam mu jox leen ko kon nag loolu lépp ñu ngi ci sant sëriñ bi waaye comme ni ma ko waxee ci suñu sax te àggale wu ma ko rek suñu sax ci boobam ba mu ñaanee loolu ni mi ngi sàkku ñu defe ko ci barab bi wax ni ngant rek la am ci defe gi ci dëkk ba ndax gan ñi koy ñii ñëw ba te am àq ci gis ko bu woon loolu moom defe ko ci barab bi moo ko gënal noonu la koy sàkkoo yooyu yëpp jaale na loolu nag naan ko yàgg ci njaw maanaam yàgg ci njaw di njaw xam ak ko yàgg ci teen it baag fekk la fa yooyu dafay dem ba nga xam ne sax googu ñu sax di jéem a jëfe sëriñ bëggu sëriñ bi ak ndigalam ci màggale ci barab bi te it nag dara du manqué benn tumuranke duñ ko am dafa am ñoo xam ne dañoo toog fu sori di seen loolu ak taw fexe jooju jaxasoo ñenn ci barab bi ba xam bëggu sëriñ Saliou boobu ak yéenam jooju ñu bàyyi lépp di ko def am na ñoo xam ne Dakar la ñuy jógee ak seeni soxna sax di ko def see ci barab bi te bu ñuy ñëw danañ jiital xéwal yu baree suñu sax mii de bari na ñoo xam ne teraanga yu baree bari la ñuy jëf ci daara yi te ci moom lañ koy jaare xëy nag ak loolu la ñuy jënd di ko indi ci barab bi daanaka fi mu doon sëñ bi moom lépp duñ ndax yàlla moom mooy wakkaan ak xale naan nasrul mu'min suñu borom moom moo warlu ci baaxam dimbali jullit ñi sëñ bi lu mu ñu doon defal da koo warlu rek ci baaxam waaye waru ko waaye ci saa lépp lu jàpp ni war na ko de def na ko ba mat waaye nag teraanga yi màggal moom moo amul fenn fu muy yem lu sëñ bi def taalibe dañu am ndax ku ne la nga ci def rek sëriñ Tuubaa da la ko dejjal ci gaal goo xam boo liggéey da la koy te ku ne bëgg nga bu sëñ bi génn ci xabaar yi jox la na al yadu ulya nag xayrun min yadi sufla yoon bi ne woon na loxo bi féete kaw moo gën a yàlla loxo bi féete suuf moo tax moom mii ak ñu bëree bëri ci mbokk taalibe yi nga xam ne ci biti ak ci biir daara ji dañuy ànd di jëf-jëf yu rëy ci barab bi ci màggal gi nga xam ne màggal gi dana jàll yàgg te teraanga yi daf yi des loolu lépp nag di seen taxawaay bu rafet ak ñor gu leen yitteel bis bi ñu yitteel ak it yéene ju ñu am ci barab bi ak waa barab bi ko sant yàlla di ko sant sëriñ bi di ko koy sant bu baax a baax moom lañ seetlu ndax wax dëgg yàlla yaatal na lool ndax yàlla moom daa yaatal suñu saa naan du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ànd na ma ak ñëpp loolu da ko wàlli ñu àndal ñëpp yaatu na te yaatal na lool tey njariñ fu mu ko gis rek yéene na ko képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah waaye barab bi moom màggale fi am na ay secret yu ci nekk ak i mbóot yoo xam ne du ñëpp koy xam du ñëpp koy yëg yàllaay xool ko soore mu jagleel na ko waaye ñu ko fi baaxoo defee de ndax man de sëñ Saliou Njurul rahmatullahi alayhi mas na maa dégg màggal goo xam ne sëñ bi da ko yénni woon daaru mi jàpp du mën a dat bi ci weeru tubaab waaye ñama féeri ma xam naa danañ ko jàpp boobu daaru mi nam la woon ndikkee ci mbaaru dajal waa daal jëpp ni sëñ bi de nee na mi ngi sàkku ngeen màggale ci daara ji wallahi laasim lii lu wér la booba sëñ Sall téléphone bi mu yoroon da ko tax bat bi mel lu ko xaw a xam mu daan ni sàllaaw de war naa mën a yomb ci yéen ndax man de nekk naa Njurul jee ñaar fukki at màggal Touba do sama tànk du jaar Touba te boobu sëñ Blaat mi sama waaju moo fi nekkal sëñ Touba waaye damaa xamoon rek lii mooy ak bëggam moom sëñ Saliou moo tax ma ko doon defee ci daara ji waaye ba mu fa jógee ni ku ne xam na ne jëfe ndigal am na solo ndax xam naa sëñ Saliou moom ni ko yàlla suñu borom defale woon tawfeex ci fànn yooyu yéemi na waaye dinaa loo doon ab dongaam rek mënoo doon sëriñam tey bi xadril kat bi tak fasiblu mahaali maanaam njariñ loo gis rek ak coono bu métti da koy jiitu
Sëriñ Tuubaa yéen nañ ci bu yàgg ci jaw mu nabi suyor nabaxtukum maan ala kaddin bada li xam la an ararita nee na maa ngi leen di yee ñëpp di leen xamal ne njëkk may am li ma am daj naa loo xam ne misaal mbur dañu ko ci taal daj na lu méttee métti waa ji waykat boo waxoon ne Ahmadou Bamba li mu daj moo ko may li mu am dafa sonn lool waaw dafa sonn lool kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax Cheikh Saliou bu dee nag ñun moom màggal gi ndax sëñ bi moo ko daa ubbee bu weer wi masaana teru mu santaane njàngum alxuraan moom Serigne Saliou ñetti kaamil yoo xam benn bi daraan wax nañ ko defal jaglee ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi ñu def ko addiyee Cheikh Khadim beneen bi nag ak yelwaan la ko doon tuddee ñu ko daan defal waaye ñu ko daan def di ko jëfe mag ñi ñëpp daan ci ànd di ko def sëñ Cheikh mu Cheikh Saliou Mbacké mi nag dafa dañoo joxoon digalul moom sëñ Souhaïbou bi da koo digaloon mu koy def saa bu ñëwee mu fexee jàng juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom-ñaar mooy li ñu wax ni moom la ku tedd ki dund ci ayaat nga xam ne moom nee na ba loolu ba mu koy tàmbali mi ngi kër suñu Souhaïbou ndax loolu yàgg naa moo xam naa ne juróom fukki at dama yaakaar day tegal mu digaloon ñu ko nag nga xam saa bu weeru teroo mag ñi danañ dajaloo ñu séddoo lim bi juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar yooyu ñu ngi ko séddoo balaa bis bee agsi balaa moo jige sax danañ lim boobu danañ fexe ba mat ñuy continuer bis bu set ñuy jàngi kaamil di ko ànd ak ñëpp waaye teewul barab bi moom dafa doon barab boo xam ne nga fi fekk ndax bari nañu fi jógee ñoo xam ne daanaka looy deflu rek mën nañ ko te lépp ñu ngi ko jàngee ci barab bi woyoflu ak nangoo toroxlu ak xeeb seen bopp xam lu bari man lu bari ami cër lool fa suñ borom waaye duñ ko wane duñ ko doxee duñ ko jëfee loolu nag defarul Serigne Saliou ndax li naan nit moom ku la gën rek moo la gën aw nit am na ku baax ku ñuy wax Dame Fall ku nekkoon fii ci daara ji dafa jógee Casamance ñëw fi ak gàmm bi ñuy waxtaan mag ñi ñu leen jox kàddu moom ba mu jëlee kàddu dafa wax ne man de maa ngi soññi dongo yi ci col gi Serigne Saliou joxoon nañ koy sol ndax nee nañ Serigne Touba daa amoon yéene loolu bëggoon a xàmmee maanaam suñu borom malaaka yi dañoo bëggoon a xàmmee ñi fitnaal Serigne Touba ba mel dina xàmmee waaye nee na niñ mu jafe leen lool suñu borom ni ginnaaw bi la mujj xam nag mooy ñi soli pantalon yu mel noonu moo tax suñ bi ni woon kon di leen ko mel ndax nekkul lu araam de waaye nag maa gis Serigne Touba bañ bu ko bañoon rek moo tax ma di ko bañ daante yére yi Serigne Touba di joxe de ku koy sol man loolu ñuy wax xor moo xam ne daa lu ñuy def ci tool yi mel nopp si jabar yi yóbbu jàpp ko ni di daw nee na yére yi Serigne bi joxe ku koy sol lu dul yërmande yàlla noonu la lay dawee daan joxe ay xéewal yu bare bari ci mel noonu maam daal moo nag bi ñu joxee soññee ci sol googu ba noppi daal ni man fa ma nekk ci Casamance daa am ku baax koo xam ne bu doon xalifa général ci ñoom moom moo koy doon ci ñoom nee na moom dañoo nekk te jigéen soratu nee na muñ ko man su ma gisee ab dongo ñu ne kii dongo Serigne Saliou la dama naan may waat ci yàlla ni kii moo gën ci àdduna ñu ne ko lu tax loolu mu ne ndax ki ko yar moo gën ci àdduna moo tax ku ma gis rek doon di joxe soogu waaye damay jàpp ne kii moo gën ci àdduna ndax ki ko yar laa xam moo tax kon loolu lépp yarub Serigne Saliou defarug Serigne Saliou la ndax fi mu doon nii waañu yeeg naan yeeg yu sedd yeeg yëpp rek boo def rek am na ñoo xam ne dañoo futteeku la xasaayu nekk ca nekk gu rëwér maanaam nekkal ci sëriñ bi nekkal ci mbokki taalibe yi waaye ni daara moom adduna loo gis rek dañ ko organiser suñu borom boo gisee malaakaam yi sax jëlul ñëpp rek jox leen ci da ko jox taw bi kii mu jox ko ngelaw li kii mu jox ko mu jël ruuy ku ne rek ak la nga ko sédd adduna moom noonu la ko yàlla bindee ku ne day am fu mu jàpp rek am fu mu féete rek bu ko defee lépp mën a dox dara bañ a sooxe te ñaan daal seen sig bi moom yàlla na ko suñu borom yëkkati ci adduna ba adduna bépp teg ku bët yàlla na ko yàlla barkeel lool ndax barke rek moo am solo barkeel rek moo am solo yàlla na ko yàlla barkeel ndax wóor nañ ni njariñul jaam ñi rek la ngeen ci yéene loolu rek moo ci seen jubluwaay te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek gën a baax te wax dëgg yàlla ay nit ñi ngi leen fii tàbbal di yëgle ay nit ñu réer wala ñoo xam ne dañoo nekk yu bare ban daal gis lépp luñ fii tàbbal rek ñu ngi ci gis ay tawfeex yoo xam ne kawe na njort gars yi baa yi ñu fii dalal ak lépp rek ñuy indi ay xam-xam ci Cheikh Saliou ak di ñu dolli ci tarbiya ak lépp rek njariñ la loo xam ne amul fu muy yeme di ñaan suñu borom fu ngeen bëgg ba àgg fa rek yàlla moom loolu du dara ci moom yàlla na ko fa yàlla àggale suñu borom dëgëral leen te kàttanal leen defal leen ci lu kawe seen njort di ñaanal jëwriñu daara ji di ñaanal mbokki daara ji ñëpp rek doo ngay tarbiya yëpp ñu ngi leen di ñaan fu ñu mën a nekk ñu ci biir daara yi ak ñi nekk ci biti fu ñu mën a nekk ba ci ñi ci bitim teew sax ñëpp yàlla doon leen xéewal kenn ku nekk la mu yóotu yàlla na ci jot te bu ci jotee yàlla na ko jariñoo te mu gën ci moom ñu yàlla dogal ñu jiitu ji tamit yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen te di leen dolli ay xéewal saa su ne ñun ñu fi nekk yàlla ñu suñu borom saxal ci ak bëggam te yàlla ñu yàlla may mujj rafet mosal ñu ci lépp luy gàllankoor ak luy yàq ab liggéey kàddu yi nag bari na jaxasoo na waaye nag in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah dañuy jéem rek ak di fas yéene jëfe ndigalu suñuy mag ak suñuy kilifa moo tax wax ji mën naa jubari mën naa dëng mën naa bari ay rëq-rëq waaye nag yéene rek la ñuy waxee lu ci jub rek ngeen xam ne baaxul suñu borom la ak yërmandeem lu ci dëng yi ngeen xam ne matali kii wax rek la
doo jégalu suñu borom di xam ne wa xuliqal insaanu da'iifan yàllaa ko wax nee na yàlla moom bind doomu aadama ci doyade dañoo matul waaye amoon nañu yéene wax ju am njariñ te amal ñu def njariñ lool di jégalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf jërëjëf tubarkalla ah suñu tool yooyu daa mel ni alhamdulilah ndax diggante Serigne Saliou bu màggal foofu nga ci bu baax a baax a baax diggante Serigne si Ahmadou Mbacké ak màggal moom day mel ni foofu nga ci leer nga ko da waral doo ngay di fi màggale foofu nga ci leeral nga ko bu baax a baax li tax doo ngay di fi màggale ñu digal loolu ak niñ ciy màggale mooy juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom-ñaar yooyu nga wax nga xam ne moom nii ak si njaar yi fi nekk yëpp kenn ku ne da ci amul lim su matalee moom nii bis bu nekk day continuer di jàng kaamil ba bis bu mag ba ñëw ñu doog a jàngaat yeneen nit te loolu kon day mel ni leeral boobu am na solo ndax lii nii mën naa dem ba ñu bëree ndax kenn ku ne yaa ngi roy Serigne Saliou ci doxin kon boo sañoon lépp lu ne nu mu ko daa def nga xam ko day am solo kon sant nañ ci leeral bu baax ñu ngi lay ñaanal tamit jàmm ak tawfeex gudd fan ak wér li nga yéene ci Serigne Saliou ne lépp mat barke borom Tuubaa di sant bu baax a baax nag sëñ Baba Ndour mi nga xam di suñ rek di suñ xarit di suñ lépp nga xam ne yii ñuy wax nii ak yële yi ñuy takk ak logo yooyu yëpp moo koy defar ba noppi defari ko defar mu mucc ay ba noppi daanaka am ci yéene joo xam ne taxawaay bi mu ci am ci liggéey bi daal ñun mënuñu ko fay te ba muy groupe ba tey ñoo ko ànd waaw yenn saa yi man groupe bi mën naa maa nga xam sax nuñ ko tëjee moom laay woon ni ko tëjal ubbil gars yi ñëw lépp daal moo koy def kon daal ñu ngi sant bu baax a baax ak ñeneen ñu ko àndal ñëpp nag di ñaanal ñëpp rek suñu duwaa doolu leen taw feex suñu wàllu sant nañu bu baax a baax doolu ci ma am sama mbokk moo xam dafa wàññi ko woon de kii sax la Mame Faty Dia mu suñu Baye Fall waaw sama mbokk la sax waaye sama mbokkum daara bi boo gëy mu baax mii ñëw ca denc ba sëñ Omar Ka doon sama nijaay ko sama wajur ndey ak baay sëñ Cheikh mii xam na ko bu baax ñëw ca denc ba dañ dee ci foofu ci kori barabu Cheikh Issa bi ci buntu booba man nuyoo la suñu boo ak sama nijaay ma ne ko kii day sama nijaay joo xam daf ma fonk lool te liggéey bi ma nekk kii mu ñor ko lool mu jàpp ma ci te ma ciy jàppale bu baax a baax nag lu may dolli pastif ak pas rek la may wax ma bëgg nga ñaanal ko suñu boo ni ma ab tool de bu fekkee dañoo joxe ndigalul xëy ca kay jàpp machine ak kay buum ñax maag kay yëlëb ak kay in ndox ak kay womat ak bu fay ga jotee moom ñëpp la ñuy fay mu ne ma lii nga wax ni daay firndeel daa war a jariñu ci liggéey Serigne Saliou bi rek waaye su fekkoon amu ci taw fi naru caa añ da koy jéem a gàll la nga nekk dala koy sobantal di la ko efalal ak dala ji waaye nag lii lépp day firndeel daf ci amul cër rek waaye suñu baab bi wax dëgg yàlla lii nga ci wax ni ñun mat nañ ci seer ndax barab bi moom du fi gan wax dëgg yàlla ay at a ngi nii màggal bu jotee noonu luñu fi lay ñëw màggali ko ñun te booba ba mu koy def wax dëgg yàlla bari nañ ñu ko ci fekk si loolu waaye wéetoon na sa waaye yàgg na ko def kon jàpp naa ne moom loolu moom yàlla teel na ko cee yee lool donc nag ñëpp jàmbaar lañ ci waaye moom am na ci cëru boppam liggéey bii nga waxit wax dëgg yàlla xam naa ne lu ci bare bare yenn saa sax boo amee ngaan taxanaa suñu baax mooy doxal kii xam-xam beeg lépp a ngi fi kon dañuy ñaan fu mu ci bëgg a àgg rek suñu borom àggale ko fa barke Serigne Saliou di ñaan yàlla nag waaw borom salaam di ñaan nag yàlla dénk ko xéewal ndax xéewal ci la lépp xéewal yi maanaam li suñ ba jaxat naa nit bu tabee am lu ni gaañi rek mu baax ci moom te koo xam ne xolam la ci nekk du dara lu liggéey Serigne Touba rek kooku dañ koy ñaanal mu am xéewal yu bare bare waaw war na yàlla xam nañ yéene yi bu baax a baax yàlla daal àggale fu ngeen bëgg a àgg rek dem kawe njort barke Serigne Saliou Serigne Abdoulaye Ndour mi ci daara ji bokk ci suñu daara yi ma nga xam ne moom ñëpp mooy suñu kilifa moom rakkam la ñoo bokk ndey ak baay waaye wax dëgg yàlla loolu lépp doy loo ko teewul mu ñëw moom di jëf ànd ak ñu liggéey bi di jëf yu rëy rëy ñaa sama nagul ko bi ak suñu Baye Darou mi ma ci daara ji la nekkoon doon ko am pa suñu Baye Darou Diop waaw doo bokkoon ci jëwri nii wax dëgg yàlla ñu doon taxawu tool yeeg yooyu jàmbaare lool waaw moom doomu ni jaay suñu sax mi la moom it mu ñëw ànd ak ñun màggal kon daal màggal ren gi moom nga xam naa daa ala doomi lool moom wax dëgg yàlla kon yàlla suñu borom nagul baax سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا